asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw sant sunu boroom gannaaw julli ci muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi ñoo ngi ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi del suwaan nañ seen émission waxtaanu koor 24e numéro bi ñuy waxtaane gis-gis bi sariya am ci sabab yëkkatiku balaa te mooy dindi nattu 7e partie bi tey nag danañu waxtaane al ittihaadul muslimin te mooy bennoog jullit ñi ngir sariya mbokk yi dafay jàngal jullit ñi lu ñu wuute wuute ci wàllu xeet lu ñu wuute wuute ci wàllu waaso lu ñu wuute wuute ci wàllu melo lu ñu wuute wuute ci wàllu ay déggiin bu mu leen tee booloo di dimbulante sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci suuratu suura aya 10 shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi nuuhan walladi awhayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa an aqimu diina wala tatafarraqu fii yàlla nee na yoonal nañ ci yéen diine seydina nuux doon na digle diine yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxyu nañ la jàngal nañ la diine yonent yàlla ibrahim doon na digal aw xeetam diine yonent yàlla Muusa ak Isa doon nañ digal seen xeet ya diine yàlla ni kon na ngeen taxawal diine ci booloo te bu leen di teqalikoo kon yonent yi alayhimu salaam sunu borom digal na leen ñu booloo ci taxawal diine waaye ñu jàngal ko seen aw xeet sunu borom nee na ci suuratu Baqara aya 283 laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli nee na jullit ñi nga xam ne gëm nañu yàlla gëm malaayka ya gëm téere ya gëm yonent ya ñoom de duñu teqale diggante kenn ci yonent yi sunu borom nee na ci suuratu Ali Imran aya 102 waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu nee na ngeen jafandu ci buumug yàlla gi yéen ñépp te bu leen di teqalikoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi muy doog a dem ca madinatu munawwar fekk na fa ñaari giir yoo xam ni dañoo bañante woon lool ak noonu gu yàgg doxoon seen diggante bi lislaam ñëwee nag bennale leen bañ séq jàmm ju yaatu ñu doxal ab diir bëgg a delluwaat ci seen aada jooju te mooy bañante bañ nekkoon sunu borom ni wazkuru ni'matallahi alaykum iz kuntum ahdaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahatum bi nihmatihi ixwaana wa kuntum ala safa hufratin min annar fa anqadakum minha suratu Ali Imran aya 102 yàlla ni leen fàttaliku leen xéewali yàlla yi ci yéen ndax yéen kat nekkoon ngeen ay noon lislaam ñëw boole seen xol yi ba ngeen mujj nag ci sababu xéewali yàlla yooyu di ay mbokk yéen de lislaam fekkoon na leen ca pindu paxum sawara mu xeetali leen kon ñàkka booloo mbokk yiw nekku ci sunu borom nee na ci suratu Ali Imran aya 104 wala takunu kalladina tafarraqu waxtalafu min ba'di ma jaa'ahumul bayyinaat wa ulaika lahum azabun azim nee na bu leen mel ni ña nga xam ne dañ doon teqalikoo yéen jullit ñi bu leen mel ni ña nga xam ni dañ doon wuute gannaaw ba nga xam ni indil nañ leen lu leer wuute ak teqalikoo nag loolu de mbugal mu rëy mi ngi ci sunu borom nee na ci suuratu Ruum aya 29-30 wala takunu min al mushrikin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shia nee na bu leen mel ni bokkaalekati yàlla ya ndax bokkaalekati yàlla yi kat ñoom de dañu doon teqalikoo seen biir diine di séddalikoo ay kuréel kon jullit sunu borom da leen di moytuloo loolu mbokk yi teqalikoo ci ay kuréel rawat na bañante ci wàllu ay xol féewaloo ci ay xol loolu de màndargam kéefër la yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog xare xandax bi yéefari ñëwee def ay mbooloo mu gis leen jàpp ni ñii de mbooloo lañ sunu borom dani ko ci suratul asr aya 13 tahsibuhum jami'an wa qulubuhum shatta ñii de da nga yaakaar ni mbooloo lañu waaye seen xol yi dafa teqalikoo kon mbokk yi teqalikoo ci wàllu ay xol ak bañante loolu màndargam kéefër la sunu borom neen ci suuratu anbiya aya 90 inna hadhihi
ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun nee na yéen seen xeet wii di lislaam wenn xeet la man yàlla maay seen boroom na ngeen ma jaamu kon sunu boroom dafa digal xeet wépp ñu bennoo ci jaamu yàlla sunu boroom wax na ci suuratul Hujuraat aaya 9 innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum nee na ñi gëm yàlla ñëpp ay mbokk lañ kon na ngeen yéwénal diggante bokkoo googu nga xam ne mooy lislaam kon mbokk yi lislaam dafay woo jullit ñëpp lu ñu wuute wuute ci wàllu askan lu ñu wuute wuute ci wàllu waaso ak ci wàllu xeet ak ci wàllu melo ñu booloo tekke di dimbalante mbokk yi lislaam dafay jàngal jullit ñi lu ñu wuute wuute ci wàllu xeet lu ñu wuute wuute ci wàllu askan lu ñu wuute wuute ci wàllu waaso lu ñu wuute wuute ci wàllu melo loolu lépp du tee ñu bennoo ci buumu yàlla gi mbokk yi sharia dafay jàngale jullit ñi lu ñu wuute wuute ci wàllu mazhab lu ñu wuute wuute ci wàllu tarixa yi loolu lépp mbokk yi du tee ñu booloo di dimbalante sunu borom nag tabaraka wa taala doon wax ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci suuratu Yunus aaya 98 walaw shaa rabbuka la amana man fi lardi kulluhum jamia afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin nee na yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu sooboon sa boroom mboolem ñi ne ci kaw suuf ñépp gëm ko ndax yow yonente bi sallallahu alayhi wasallam da ngay forcer nit ñi ba ñu gëm yàlla déedéet lislaam amut forcé sunu borom nee na ca suuratu Huud aaya 117 walaw saa rabbuka la jaala naasa ummatan waahida wala yazaaluuna muxtalifiina illa man rahima rabbuk wa lidaalika xalaqahum yow yonent bi salaa sallam bu sooboon sa boroom dana def nit ñépp ñu nekk wenn xeet waaye wuute gi ngeen wuute du dara lu mooy yërmande yàlla ngir yàlla kat moo leen bind noonu yàlla moo bind kii weex yàlla bind kii ñuul yàlla bind kii bokk ci tarixa bii yàlla bind kii bokk ci mazhab bii kon mbokk yi wuute yooyu ñu am yépp wartatee ñu bennoo waaye di dimbalante sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax suratu an'am aya 35 walaw shaa allahu la jamaahum ala alhuda fala takunanna min aljahilin nee na bu sooboon yàlla mu boole nit ñépp ci njub waaye nag yàlla mooy def ñenn ñi ñu ne ci réer yàlla mooy def ñenn ñi ñu gindeeku yàlla daal mooy melal nit ñi na ko soob kon mbokk yi wuute yooyu nga xam ni dañ koy wuute ci wàllu déggiin ak i gis-gis loolu wurtatee ñu bennoo yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam al muminu lil mumini kal bunyaan yashuddu ba'duhu ba'da nee na jullit ak moroomum jullitam dañoo war a mel ni rek ab tabax de xam ngeen ni maçon bi day jël ciment bi di ci taqale birig yi ciment bi nag mbokk yi mooy lislaam mooy li taqale mboolem jullit ñépp noonu lañ war a bennoo noonu lañ war a bokkoo muttafaqun alayhi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam masalul muminina fi tawaadihim wa tarahamahum wa taatafhum masalul jasadil wahid ida staka minhu adaw tadaaha lahu shairal jasadi bi shahri wal ama nee na misaalum jullit ñi ci seenug ñeewant ci seenug soppante waaye ci seenug yërëmante nee na day mel ni jenn jëmm joo xam ni bu fekkee yaram woowu di jëmm jooju dafa am benn cër boo xam ne dacaa feebar cër boobu de dana woo mboolem cër yépp ci feebar ak ñàkk nelaw xam ngeen ni mbokk yi nit bu boppam mettee loxoom dana ko yëg ay tànkam dana ko yëg ngir bu ñàkkee nelaw ñoo koy ànd ngir buy dox di wuti saafara ak yépp ñoo koy ànd nit bu noppam mettee mboolem cër yépp danañ ko yëg ngir buy dem di faju ñoom ñëpp ñooy ànd kon jullit ñëpp noonu lañ war a mel lu ci metti kenn rek ñëpp yëgandoo ko kon jullit ñi dañ leen a jàngal ñu bennoo muttafaqun alayhi yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettali Buxaari yi innama ahlaka man kaana xablakum su'aalahum waxtilaafahum ala anbiyaihim nee na bokk na ci li alakoon xeet ya leen jiito woon nee na dañ doon bari ak laaj ci seen biir waaye di baril ak wuute ak seen ay yonent mbokk yi bokk na ci liy teqale jullit ñi mooy di bari laaj naan yow sa sëriñ bi nga gëm lu tax nga gëm ko yow tarixa ba nga bokk lu tax yow nii ngay defe yow nii ngay defe laaj yu bari yooyu ñuy laajante suñu biir mbokk yi day bokk ci liy teqale jullit ñi nit ku nekk na nga ko waggaral lam gëm na nga ko fonkal
waaye nanga ko sàmmal te nga gëm la nga gëm waaye yéen ñëpp nag ngeen booloo ci li nga xam ne moo leen boole ci buumug yàlla gi mbokk yi kon bokk na ci li nga xam ne moo alagoon xeetu njëkk yaat mooy wuute ak seen yonent ñun nag sunu yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñoo jàngal ci ñu booloo waaye ñu nekk benn yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ci nettalik Abdullahi ibnu Amrul Aas la yatiina ala ummati ma ata ala bani Israil azwa an naala bin naali nee na la dikkaloon xeetu banu Israil dana dikkal sama xeet dàll ak dàll kem dàll ak dàll xeetu banu Israil la leen dikkaloon mooy dañ doon wuute ci wàllu xeet kenn ku ne naan askan bi ma bokk moo gën a foor askan bi nga bokk loola bokkoon na ci li leen wuutale dañ doon wuutale ak di ndamoo ci wàllu alal kenn ku ne naan ñun ñu yor alal ñoo gën ñi ñàkk ñun daal ñu yor alal bokkuñu ak ñi nga xam ne ñoo ñàkk kenn ku ne jàpp ne daal la nga yor daal moo gën la sa morom yor kon mbokk yi jullit ñi buñ bëggee bennoo kenn ku nekk fa nga ne di fa jokku sa pas-pas ak di ko fa dundal da nga koy fonk jàpp ko waaye da ngay wormaal ña ca des ñëpp jàppe leen comme ni nga jàpp sa bopp lu leen dal la lu leen metti la lu leen naqari la jullit noonu lañ war a mel ni jenn jëmm joo xam ni lu metti benn cër ba rek cër yëpp yëgandoo ko mbokk yi sariya dafay jàngal jullit ñi lu ñu wuute ci wàllu ay gisiin mbaa ay déggiin loolu lépp wartatee ñu booloo di dimbulante yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ci nettalik Abu Daawuda ma min thalathatin fi xaryatin wala badwin wala tuxaamu fihim salaatul jamaa illa stahwaza alayhim shaytaan fa alaykum bil jamaa fa innama yakulu dibu min al ganami al xaasiya nee na amul ñett ñoo xam ni dañuy ne ci dëkk amul ñett ñoo xam ni dañuy ne sax ci àll lu dul ni ñoom dañuy booloo ci genn julli lu dul rek seytaane méngoo na seen mbir kon ñett daal bu ñu àndoon sax yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam da ngeen booloo ba waxtu julli sax bu jotee ngeen ànd ko nee na kon maa ngi leen di dénk ngeen booloo ndax till gi kat mi ngi lekk gàtt bi nga xam ne dafa beddeeku till gi mooy seytaane kon julli ñi saa bu ñu booloowul rek àndandoowuñ rek seytaane day dugg ci seen diggante loola waral jullit di am een ci moroomu jullitam jullit di am mbañeel ci moroomu jullitam boo xam ne ñoom ñaar ñoo waroon bokk benn pas-pas yonent bi neen sallallahu alayhi wa sallam al muslimu aqul muslim laa yazlimhu wala yaxdulhu wa man kaana fi haajati aqiihi kaana lahu fi haajati wa man faraja an muslimi kurbatan faraja lahu anhu kurbatan min kurbaati yawm alxiyaama muslim moo nettali hadis bii nee na jullit ñépp ay mbokk lan jullit ay mbokkam nee na jullit warta tooñ jullit ni moom jullit warta seetaan mbokkum jullitam ni moom nee na jullit boo xam ni nekk nga ci sa aajo yi mbokkum jullit di ko toppatoo ko lijjanti nee na yàlla wuut la ci sa aajo jullit boo xam ne wuññil nga sa mbokkum jullit njàqare yàlla subhanahu wa taala dana la wuññil njàqare ca bis boobu nga xam ne bisum njàqare la te mooy bis bi jaam ñi daje ci kanam borom bi kon mbokk yi jullit ñi dañoo war a booloo ci bennoo waaye raxal seeni xol bañ seen wicc kenn ku ñu nekk nam jàppe boppam mu jàppe ko bopp moromam ndax jullit kenn mooy koo xam ne jullit ñi mucc nañ ci ayu loxoom jullit ñi mucc nañ ci ayu làmmiñam yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam ci nettali Tirmisi yadullahi ma'al jamaa nee na loxol yàlla te mooy ndimbalal yàlla ànd na ca mbooloo ma kon mbooloo ma fañ ànd rek foofu la ndimbal yàlla nekk yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam man ataakum wa amrakum jami'an ala rajulin wahid yuridu an yashuqqa hasaakum aw yufarriqa jamaatukum faxtuluhu nee na seen mbir yépp yéen jullit ñi mi ngi aju ci jenn jëmmu te mooy yàlla subhanahu wa taala jullit ñépp ñoo bokk yàlla nee na képp koo xam ne nag ñëw na bëgg leen a teqale ci li ngeen gëm te mooy yàlla wala mu bëgg leen a teqale ci booloo gi nga xam ne moom la leen yàlla digal na ngeen ko rey kon jullit ñi ñoom ñëpp yonente bi sallallahu alayhi wasallam daf leen digal ci ñu booloo waaye ñu bennoo tarixa boo mën a bokk na nga jàpp ni kane feneen yéen ay mbokk ngeen mazhab boo mën a bokk na nga jàpp ni kane ci beneen mazhab ay mbokk ngeen mbokk yi sëriñ boo mën a jébbulu mbaa nga yaakaar ko na nga xam ni kane ci beneen sëriñ ay mbokk ngeen ay soppe ngeen da ngeen war a ñeewatante waaye di dimbalante ci seen biir
yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam ci nettik Buxaari unzur axaaka zaliman aw mazluma nee na dimbali sa mbokkum julit bu tooñee ak buñ ko tooñee ñu laaj ko ni ñun de mbokk mu ñu tooñ xam nañ nu ñu koy dimbale waaye ku tooñ nu ñu koy dimbalee mu ni nga laabiri ko ne yaa tooñ ba noppi dimbali ko yonent bi nee sallallahu alayhi wasallam ci netlik Malik ibnu Anas taraktu fiikum amrayni lan tadillu ma tamassaktum bihima kitabullah wa sunnata rasul nee na bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne bu ngeen ci jàppee du ngeen sànku te mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon mbokk yi jullit ñi lu ñu mën a am ci ay wuute ci ay gisin ak i déggin nañu xam ne ñoo bokk alquran ñoo bokk sunna yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam ci nettalik abi darin isnaani xayrun min wahid wa salaasin xayrun min isnayni wa arbaatun xayrun min salaas fa alaykum bil jamaa fa inna allaha azza wa jalla lam yajmaa ummati illa ala huda nee na ñaar daal ñoo gën benn kon ñaara man kenn gi wolof di wax yéen saa sa ne ñett daal moo gën ñaar waaye daal ñeent moo gën ñett lam cey junj mooy mbooloo mi lu mu gën a bari rek moo gën nee na kon digal naa leen ngeen booloo ndax yàlla subhanahu wa taala du boole xeet wi lu njub Nu'man ibnu Bashir nett na benn xadis boo xam ni aljamaatu rahma wal furqatu azab yéen saa sa nee na mbooloo yërmande la waaye teqali ko mbugal la mbokk yi kon nag jullit ñi l'islam daf leen jàngal ñu booloo ak lu ñu wuute ci wàllu ay xeet wala déggin wala askan wala tarixa wala sëriñ lu ngeen wuute ci yooyu na ngeen xam ne li leen boolee moo ëpp loolu mooy alquran ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ni léegi nag safaan ba la ñuy gis dañuy gis jullit boo xam ne moom ku tëraloon mbokkum jullitam jox ko paaka mu rendi ko ndax wax ju bon jañuy waxante ndax jëflante ju bon jañuy jëflante ak xol yu lëndam yi nga xam ne jullit da koy am ci moroomu jullitam mbokk yi loolu nag réer la ak ñàkk diine dégg diine ndax sunu yonente Muhammad sallallahu alayhi wasallam daf ñoo digal ñu bennoo ci buumu yàlla gi te bañ di teqalikoo mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 24e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbabul balaayi wa kayfiyatu najaati minha tey nag ñu doon waxtaane nazaru saria ala asbabi rafil bala 7e partie bi te mooy gis-gis bi nga xam ne moom la saria am ci sabab yëkkatikuk balaa te mooy dindi nattu tey nag doon nañu waxtaane al ittihaadul muslimin te mooy benn ak jullit ñi ngir min asbaabi rafil balaa al ittihaadul muslimin mbokk yi dafay bokk ci yi sabab yëkkatikuk balaa te mooy dindi nattu mooy jullit ñi nekk benn sharia nag mbokk yi dafay jàngale jullit ñi nu ñu wuute ci wàllu xeet lu ñu wuute ci wàllu waaso lu ñu wuute ci wàllu askan mbaa ay melo bu mu leen tee booloo di dimbalante sunu borom mi ngi wax suurtu suura aya 10 yoonal nañ ci yéen diine yonent yàlla Nuux doon na digle diine yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax yu nañ la jàngal nañ la diine yonent yàlla Ibrahim ak Muusa ak Isa ñoom ñépp doon nañ digal seen xeet ya diine kon na ngeen booloo ci taxawal diine te bañ di teqalikoo kon yonent yi alayhimu salaam sunu borom digal na leen booloo digal leen it ñu jàngal ko seen ay xeet yàlla neen ci suratu Baqara aya 283 ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla gëm malaayika ya gëm téere yi gëm yonent yi ñoom de duñu teqale diggante kenn ak kenn ci yonent yi alayhimu salaam sunu borom neen ci suratu Al Imran aya 102 na ngeen booloo jafandu ci buumu yàlla gi yéen ñëpp te bu leen di teqalikoo yàlla doon na fàttali giiru Xasraj ak Aws ñaari giir yi nga xam ne yenn saasam daf leen fekkoon ci noonoo bi lislaam ñëwee boole seen ay xol ñu dem ba yàgg bëgg a génn ca loola yàlla ni fàttaliku leen xéewale yàlla yi ci yéen ndax yéen kat nekkoon ngeen ay noon lislaam ñëw boole seen ay xol ba ngeen mujj ci sababu xéewale yàlla yooyu nekk di ay mbokk lislaam da leen a fekkoon ca pindu paxum sawara mu xeetli leen kon nag bu leen fàtte loolu ci sourate Al Imran aya 102 yàlla nee na ci sourate Al Imran aya 104 bu leen nekk yéen jullit ñi ci teqalikoo bu leen nekk yéen jullit ñi
ci wuute gannaaw ba nga xam ne indil nañ leen lu leer ndax teqale ko wuute nag loolu mbugal mu rëy mi ngi ci yàlla nañ ci suutu Ruum aaye 29 30 yéen jullit ñi bu leen mel ni bokkaalekati yàlla yi ndax bokkaalekati yàlla yi kat dañoo teqale ko ci seen diine ci ay kuréel yu baree bare kon jullit ñi yàlla day digal ñu booloo yàlla doon wax yonent bi salaa salaam di melal melaw yéefar te mooy teqali ko ba ci wàllu ay xol nee na boo leen gisee da nga yaakaar ñoom mbooloo lañ fekk seen xol yi dafa teqali ko ci suuratul Asr aya 13 te mooy keroog xare xandax yàlla neen ci suuratul Anbiya aya 90 yéen jullit ñi seen xeet wii wenn xeet la benn borom ngeen am muy man yàlla na ngeen ma jaamu yàlla nee na ci suuratul Hujuraat aya 9 yéen ñi gëm yàlla ñëpp ay mbokk ngeen na ngeen yewenal diggante bokkoo gi yàlla nee na nag ca suuratu Yunus aya 98 yow yonent bu sooboon yàlla nag mboolem nit ñëpp maase gëm ko ndax yow yonent bi da ngay forcer nit ñi ci ñu nekk ay jullit ñoom ñëpp déedéet l'islam amul forcé yàlla neen ca suuratu Huud aya 117 yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu sooboon sa boroom dana def nit ñëpp ñu nekk wenn xeet nuroo ay melo bokk wenn askan waaye wuute gi ngeen wuute ci wàllu ay déggin ci wàllu ay tarixa ci wàllu mazhab ci wàllu ay askan loolu de du dolli lu mooy yërmande yàlla ci yéen ngir yàlla kat moo leen binde noonu yàlla nee na ci suuratu An'am aya 35 bu sooboon yàlla mu boole leen yéen ñëpp ci ak njub aku gindeeku waaye yàlla daal moo def ñenn ñi ñu réer def ñenn ñi ñu deñ ak réer yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam jullit ñëpp ay mbokk lañu dañu war a mel ni benn tabax boo xam ni nañuy boole birig ya ci ciment jullit ñëpp ànd booloo noonu ci lislaam te mooy alquran ak sunna yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam misaalu jullit ñi ci seenu ñeewant ak ci seenu yërëmante ak ci seenu soppante daa war a mel ni jenn jëmm joo xam ne rek bu fekkee dafa am benn cër bu ca wopp cër yëpp lay woo ca wopp googee ñu feebar ànd ak moom bu dee ñàkk nelaw ñu ànd ko ak moom kon jullit ñëpp sunu borom da leen digal ak bennoo yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam la alagoon xeet yu njëkkee daal mooy bari laaj kon di laaj jullit bi naan ko kuy sa sëriñ ak lu tax nga gëm kook lu tax nga bokk tarixa fii ak lu tax nga topp kii ak yooyu yëpp mbokk yi day jul ay noono yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam daal ki beddeeku ci nit ñi na gëm ni till ga moom am na ci moom aw yoon mooy saytaane kon jullit mooy ay mbokkam jullit nay dimbali mbokkam jullit ñaar ñu ànd moo gën kenn ñett ñu ànd moo gën ñaar waaye ñeent ñu ànd moo gën ñett kon ne digal naa leen ngeen bennoo te xam ni booloo bennoo yërmande yàlla la waaye teqali ko nag mbugal la mbokk yi kon jullit ñi ngi leen di fàttali njàngale yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci bennoo lu ci jub ci yàlla la lu ci dëng ci ñun la ñoo ngi koy tuubal yàlla di leen jégglu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh